salaamaaleykum mbokki téléspectateur yi nga xam ne yeneen ñuy topp ci xarala yi ñu am mbégte nag di leen dalal ci seen xibaaru météo tey ci diggu bëccëg gi gannaaw taw yi nga xam ne jot nañ ko nemmeeku ci gox yu bëri ci réew mi fan yi weesu ñu ngi jëm nag ci tekkaaral diggante tey ak ëllëg daanaka taw yu néew la ñuy séentu ci réew mi li ci gën a fës nag mooy jant bi dana fës bu baax ci gox yu bëri ci réew mi ci diggu bëccëg gi waaye tamit tàngaay dana fi desandi mbokk yi ak ay température yoo xam dana kawe lool ci biir réew mi bu ñu xoolee suñu nataalu satellite ñu gis ngeen asamaan si dana leer bu baax jant bi moo fi gën a fës ba tax na sax ngelaw li nga xam ni mooy jugee booru géej dañ koy woowee ay alizé maritime dana fës bu baax ci boori sow dëkk bi li jëm nag ca boori penku foofee ay ngelaw yu jugee diggante penku ak bëj saalum lañ fay gën a gis bu ñu xoolee sax ci diggu bëccëgu tey mbokk yi suñu nataalu prévision jant bi mooy gën a fës ci réew mi ci diggu bëccëg gi daanaka fépp ci dëkk bi rawatina nag ca boori diggu réew mi jëm ba boori bëj gànnaar foofee la température yi di gën a kawe fanweeri degré ak juróom jëm ba fanweeri degré ak juróom ñaar la ñuy séntu te diggante Sine Saalum ak Bawal jëm ba boori Louga ak Linguère bu demee nag ba boori bëj gànnaar ak penku foofee température dina toll ci fanweeri degré ak juróom ñett jëm ba ñeent fukki degré muy température bi gën a kawe ñu ngi koy xaarandi ca Podor di jëm nag ci boori sow rawatina li jege géej gi foofee température yi dana xaw a dal li ko waral nag mooy ngelaw li dana jóge géej àgg nag ca boori sow Sénégal ba tax na Ndakaaru mooy température bi gën a néew ñu ngi koy séntu ca Ndakaaru fanweeri degré ak ñaar fanweeri degré ak ñeent diggante Ndar Thiès Mbour ak boori Ziguinchor bu ñu xoolee ba diggante ngoon si jàpp guddi gi ñu ngi xaarandi ay taw yu néew mbokk yi yu néew lool sax ci diggante Ziguinchor Sédhiou Kolda jëm ba boori Kédougou ak Tambacounda ci tekkaaral la ñu ne mbokk yi ci bësug tey gi waaye tamit ëllëg ci gox yu bëri ci réew mi li ma doon xibaar yi ñu leen koy dégtal ci diggu bëccëg gi leen di leen jox nag dig daje ba tey ci guddi ak yeneen xibaaru météo jërë ngeen jëf mbokk yi